so high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Je m'appelle Joe Pintas. Nous connaissons un petit docteur Imagine. Mère. Il faut répéter après moi. D'accord, monsieur. Je m'appelle Joe Pintas. Nous connaissons un petit docteur Imagine. Mère. Parce que ça va mieux que votre aussi imagination. Seule l'imagination permet de découvrir le docteur Imagine. Mère. Donc, utilisez votre imagination, mais en imaginant qui est docteur Imagine. Mère. Même les malades imaginaires, ça se va comme les médicaments basés. Même les malades imaginaires se soignent par les médicaments basés sur l'imagination. Pour le tey li ma war a tey li ma wax a waxtaane ñëpp xam nañ ko muy piment ñu koy wax kaani ñun Sénégal am na ñetti façon kaani yoo xam ni xam nañ ko kaani guwana kaani sadam kaani jërëjëf. Mais man docteur imaginaire j'ai amené deux kaani. Kaani guwana est là, kaani sadam est là. Hein? Da ngay dugal sa biir yére. ñaari kaani yi ku ci nekk dafa am ay composants. Dama mel. Ok ci laa ñëw. Gars ñu déglu waay s'il vous plaît, ñu déglu s'il vous plaît. Ñu déglu s'il vous plaît ah. dañuy njëkkee ci kaani. Guwana. Guwana. Lu muy faj. kaani guwana. dafa am ak ay composants kaani gi day faj estomac di faj myopie ak hypermyopie ku am sa maam bu gumba
guwaana gi ubbi bëtu góos bi may ko ñaari guddo bëtu tuxaat bi ñaari guddo Salam Diallo toogoon na fi ay ñetti weer génnatul ñu naan dafa fay Salam Diallo fayul woon dafa amoon problème de yeux bi mu ñëwee sama clinique expliqué ma ko ma xool nga xam ne kii dafa cataracte ma ubbi bëtu góos may ko ñaari guddo bëtu tuxaat bi ñaari guddo 2 jours mu wér ñëw ne ma loo ma fajee ma ne ko kaani guwaana mais pour rendre mon hommage ci la inspiré wayam boobu cara jajaj kiki caaral guwaana cara jajaj kiki caaral guwaana caq caq kiki caaral guwaana kiki caaral taas baxi kit raja kit doy na Sénégal ambiance xëy rek dina gaaw di ambiance kon dee leen lekk kaani ñu dem si kaani sadam ok kaani sadam moo gën a wex ci kaani bu ngeen ko séenee nii bu mu lekk jaaxal dafa am tuuti acide ak lii nga xam ne mooy tuuti deretu nit moo tax mu ruus mais kaani boo ko lekkee am na nu muy def ci doomu aadama salaamaaleykum doo ñëw nga baal da ngaa ragal soxna si doom baal nga kaay yow toi tàccu leen ma kii mu ñëw waay tàccu leen ma kii ñëw waay baax xanaa sax war naaru si ñëw ah ok merci beaucoup non ok kii cobaye la est-ce que pare nga pour doon sama cobaye ah merci beaucoup dama bëgg wax leen kaani yan organe moo koy soxla am na organe boo xam ni ci xol lay mais calmez-vous. Ok. Qui a passé? Mais qui dafa mer. Dama la gaañ. Va me sourire. Gili. Elle a souri. Kon dafa organe boo xam ne ci xol lay nekk ñu koy wax testicule. compétence déedéet. daa am organe boo xam ne ci xol lay nekk ñu koy wax testicule kenn la parole. mu am liquide bu koy alimenté tudd membrane plasmique. liquide boobu boo lekkul kaani du am te kaani googu bu manqué globules rouges ak globules blancs bi. Je t'intéresse. Ah? Pardon. Sourire. Niaou ba. Elle a sourire encore. Globule rouge bi ak globule blanc bu ñu xeexee réticulum endoplasmique bi dafay segmatique. boobu ko te boobaa vaporisation bi dootul naan. Merci beaucoup. Bravo docteur. waaye nag ginnaaw bi loolu weesoo man preuve xool leen ko bu lekkee kaani gi fan lay jaar ci madame ouvre ta bouche ma ne nga ubbi sa gémmiñ gi ma ne nga ngaan da ngaa bañ ah mais man ku may sax dara ngay bañ daa fekk mënu ma ko ah moi je m'assume piment
et rien ne m'arrive. da ngeen ko bëgg ma lekk ko. yéen a ngi gis xanaa kuy saxame su ko rek xanaa doo saxame fii de. ñama kaani gi man ka dara daluma parce que man damay yëy kaani te dara duma dal parce que maa ngi koy yëy ndànk-ndànk gis ngeen amul benn effet non non amul benn effet secondaire quoi parce que non saful la ah mais soo commencé yëy tuuti lay sax quoi mais mën na dem di dem di yéeg muy gën a monté quoi saful la yàlla nit ko safu safu ok fii am na 2 beignets comme ni ma la ko waxee rek ma am 4 beignets. si biir ah ñoom woon si yaay woon ci kaani gi yaay woon ci kaani gi. xoolal pour mu jeex en tout cas dinañ lekk kaani la wax ah nañuy lekk kaani wax leen ñu lekk kaani. dee leen lekk kaani. ok dee leen il faut que lekk kaani ko.